صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk am di jàmm mbokk benn buum bu ñu yàlla boole te moo di lislaam. ñi ngi sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla jàmm ci yéen ci ñun ci mboole luy jullit ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk seen am di jàmm Rawhan Lay moo dellu siwaat ci mbaaxu suñu borom bi ak teddangaam ngir ñu fàttalikonte aslëf li jëm ci suñu mbiru dundin te mooy diine. dundin nag fa yàlla mooy lislaam. dundin bi yàlla gërëm mooy dundin bi yàlla gërëm mooy bi ñuy wax lislaam mooy bi yonent bi Muhammad indi boobu la yàlla gërëm fii ci àdduna moom la gërëm alaxira. inna diina inda allahi l islaam. kon mbokk jullit gannaaw bi ñu ñaanalee ñépp yiw fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. seen mbokk seen bi jàmm Rawhan Lay seen émission al islam wal xayaat fii ci fréquence Teranga 103.2 Saint-Louis du Sénégal. tey ci suba su nekk ci waxtu wi seen mbokk di lañ ko defal Rawhan Lay. mbokk yi yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ku mat a bàyyi xel la. ndax moom gisuñu ko waaye dañ koy gëm. moo tax ju junjoon yàlla suñu boroom dafa wax ci saar woowu ñuy wax saaru nag wi yàlla gën ci ñetti araf yooyu alif lam mim ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla moo xam li mu namm ci alif lam mim. ku ëpp xam-xam ci ñi koy firi mooy ki ko firee noonu. yàlla moo xam la mu ca namm waaye dafa joxañ téere bu ñuy wax alquran. téere bu ñuy wax alquran moo tax mu ni dalika boobule téere ñu mel na ñun la huwa allah boobule téere boobu dalika alkitab muy alquran muy kalaamullah hudan lilmuttaqin. foofu la géej gi nga xam ni la ngeen di napp mu leen di jëriñ àdduna ak àllaaxira ca la nekk. géej goog nga xam ne la ngeen di napp
pour mu mën leen a jëriñ àdduna ak alaxira te géej googu la nekk ñu koy wax alquran hudan lil muttaqiin ñi nga xam ne nag ñoom dinañu dégg te dëgëruñu bopp ñi nga xam ne dañu ragal yàlla subhanahu wa taala mu ne ñooñu pour ñu xàmmee leen bokk na ci alladina yuminuuna bil ghaybi ñooñu dañuy gëm lu ñu gisul mooy yàlla dañuy gëm yàlla te gisuñu ko ñooñu dañuy gëm malayka yi te gisuñu malayka ñooñu dañuy gëm yonent yi te gisuñu yonent yi fi jaar yépp lañ leen di gëm ñooñu dañuy gëm téere yi fi jaar yépp dañ leen di gëm waaye téere bi àtte ci époque bii ñu toll mooy alquran
am borom kër bu am alal baax na am borom kër aussi boo xam ne dafa am askan baax na waaw am borom kër bu am diine itam baax na waaye yonent bi nee na su ma maa leen tànnloo bu ngeen dee tànn ngeen tànn borom diine ku am diine moo tax diine dafa am solo diine ci ki ngay may soxna mu am diine jigéen ji ngay takk itam am diine lan mooy diine diine jikko la diine jikko la jikko su xasee ba yàqu diine yàqu na tànk yaa ngi dund ni man jullit la sa làmmiñ wi mënoo ci wax yiw booba sa diine des na mënoo contrôler sa làmmiñ ba mënoo ci wax yiw xoolaatal sa bopp diine amul foofu diine du ànd ak wax ju ñëw diine du ànd ak nay diine du ànd ak soxor diine du ànd ak kañaan diine du ànd ak jëw wala rambaaj wala sàcc bépp jikko bu bon diine ju ànd ak moom moo tax maa ngi leen di dénk su ngeen dee jël jigéen na ngeen seet borom diine su ngeen ko deful rek su ngeen ko deful yéen góor su ngeen ko deful yéen jigéen yonent bi nee na taribat yadaka nee na problème la xam nga taribat yadaka mooy lan xam nga bu la nit gaañee sax mën nga mer bu la nit gaañee wala nit yàq sa alal mën nga mer waaye boo yàqi sa alal na yow koo koy jooy boo gaañee sa bopp koo koy jooy nee na noonu lay mel ci yow noonu la mel waaw boo demee ba fakkastalu daanu sa bopp toj boo toogee di ju métit jàpp la su boobaa koy condamné doo ko mën a jiñ kenn loola mbokk jullit yi mooy taribat yadaaka su la yàlla dimbalee ba nga jël jigéen nga fekk ci moom diine xamal ni am nga sens parce que diine day joxe taar diine jigéen ju am diine te amul taar amul waaw jigéen ñi am diine ñëpp a taaru waaye jigéen bu ñàkkee diine rek lu mu taaru day yàq taar ba ndax ñàkk diine day yóbbu taar waaye soo amee diine ñàkkatoo taar ñàkkatoo alal ñàkkatoo askan ndax diine mooy jur askan diine mooy jur alal diine moom mooy jur taar ko fi dégg ñu koy coow diine moo ko yóbbu ci étape boobu am na ñu fi amoon alal mais ke déggatu leen mais ñi fi amoon alal di ko dépenser ci yoonu yàlla ñooñu lañ fiy dégg ba léegi waaw ñi fi am diine ñooñu rek ngeen fiy dégg ñu leen fi fàttali waaw ku am diine boo amul woon taar
yàlla jox la taar soo amoo alal yàlla jox la alal soo amoo askan yàlla jox la askan daa gis koo xam ni kenn xamu ko waaye diine tax na famille am ñëpp xam ko adduna bi yëpp xam ko moo tax diine lu mat a bàyyi xel la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alayhi salaatu wasalaam nee na fukki jigéen a ngi nii yow mi tànn soxna booy takk soxna na nga leen mooy tëndiku waaw boo dee takk soxna boo leen mënee moytu nga moytu leen fukki jigéen la bokk na ci yonent bi moo ko wax de alayhi salaatu wassalaam mbokk jullit bi ci njëkk mooy jigéenu onkukat jigéen joo xam ne foo ko fekk day onk waaw moo nekk lan ngay onk mu ni sama jëkkër ja moo yàlla mayoon de sama jëkkër ja woon waaw sama far ba ma bëggoon takk de sama nangam ja woon jigéen ju yées ci jigéen mooy jigéen jooju la bokk na ci ne booy takk moytul jigéen jooju la jigéen joo xam ne foo ko fekk day onk boo ne ko looy onk mu ni sama jëkkër jama amoon ay sama jëkkër jooja yaa ngi ci sëy sa xel di nekk sa jëkkër ja woon nee na jigéen jooju moytu mooy jigéenu onkukat yonent bi bay ko wax de alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale de waaw moytul leen ma jigéenu onkukat boo xam ni foo ko fekk day rëccu naan ak tey sama jëkkër jama amoon tey sama far woo ma amoon sama nangam jama amoon waaw ba mu rëcc ma rëccu nee na jigéen jooju moytu ko waaw jigéen ju yées la yonent bi alayhi salaatu wassalaam jigéen joo xam ne foo ko fekk rek mi ngi fàttaliku jëkkëram ju jëkk ja mu àndaloon waaw jeneen jëkkër rek lay xalaat waaw foo ko fekk elie que mu sëy waaye ma ngay carte benn mu ngay carte ma nga naan ay sama jëkkër jama amoon walla ay bu ma jóge woon ci sëy bi ba dem ci beneen jëkkër nee na jigéen jooju nañ ko moytu
attention de jigéen ñoo xam ne su ñëwee ñu may la ndox rek xamal ne am na lu ñu bëgg waaw soo ñëwee fekk la ñuy rey rek xamal ne am na lu ñuy bëgg am na jigéen ñoo xam boo ñëwee ñu fekk ñu tegal la lu toggal la togg gu neex teral la xamal ni am na lu ñuy carte benn ñu am fu ñu bëgg dem te xam nañ ni buñ la tàggoo duñu dem doo leen bàyyi ñu seet fu ñuy jaar ba bëggal la jigéenu carte kat carte takam waaw jigéenu tombala am na yonent bi nee na ngeen moytu jigéen ci mel noonu mooy ñaareelu jigéen waaw bu njëkk bi mooy onku kat bu ñaareel bi moom mooy jigéenu carte waaw jigéenu carte waaw nele waaw jigéen bu nekk na xool jikkoom ndax am na ci jikko yi waaw fukk la wax yonent bee ko jàngale fukk benn bi mooy onku kat ay suma yëgoon ay suma fekkoon ni gënu na ci sëy yu ba dugg ci diw male waaw jigéenu onku kat waaw ay sama nangam jëwoon ay sama ne moytu waaw ak jigéen joo xam ne carte lu mu la defal rek ma ngay carte pour nga faye ko nga fay ko waaw su la defalee benn ma ngay carte nga fay ko 10 waaw bu la mayee ndox rek ma ngay carte pour nga defal ko boisson nga jëndal ko boisson waaw dafa lu bu la reewee rek xamal ni am na lu muy carte jigéen jooju nee na moytu ko yow góor na nga moytu jigéenu carte kat waaw foo ko fekk lu mu la defa rek boppam lay kartal waaw na jigéen ñu mel noonu waaw jigéen ñoo xam ne sëyuñu ngir yàlla dañuy sëy pour carte waaw xaaral ma sëy waaw ma am ci doom waaw xaaral ma sëy ndax bu deewee ma donn ko xaaral ma sëy waaw mooy jigéenu carte calcul foo ko fekk ba ngay calculer waaw bu la reewee rek am na lu muy carte bu la mayee ndox rek am na lu muy carte su la yaatalee boppam rek am na lu muy carte waaw mu jigéen jooju na nga ko moytu waaw ñetteel bi mbokk jullit ci gàttal parce que benn bu ci nekk doy na tem benn jigéen bu ci nekk benn jikko ci jikko yi bu ci nekk ëpp na sax tem mbokk jullit yi ñetteel bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na jigéen ji soo ko boo ko gisee na nga ko moytu ñetteel bi nee na mooy jigéen boo xam ne jigéenu tawatkat jigéen du bare bëgg-bëgg waaw jigéen ju bare bëgg-bëgg waaw jigéen joo xam ne fokk fekk day tawat day laaj maanaam dafa bare bëgg-bëgg waaw boo nekk lan la mun le diw la mu am waaw boo nekk waa lu xew mu ne xanaa gisoo diw li mu am waaw bare bëgg-bëgg waaw boo ko toppee rek bu dugal la ci guta waaw bare bëgg-bëgg te boo ko toppee mu dugal la ci problème nee na nga moytu jigéen jooju la jigéen ju bare lu muy tawat
bari bëgg-bëgg waaw boo nekk lu xew mun la xanaa gisoo diw ñoom da tabax nañ seen kër gisoo diw am na oto gisoo diw jabar ja gisoo diw nangam waaw bari bëgg-bëgg ne ni jigéen ju mel noonu foo ko fekk nañ ko moytu parce que boo ko toppee rek mu dugal la ci guta waaw ñeenteel bi mbokk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ma moytu yi façon jigéen na ngeen leen moytu bu ngeen dee tànn soxna ñu ni kaa ban jigéen la mu ni jigéen joo xam ne dafa bëgge waaw dafa bëgge ba bëtam bi lu mu bëgg rek lay xool waaw bëtam bi lu mu bëgg rek lay xool dafa bëggee te lu mu xool rek bu xoolee ba gis la mu bëgg dootu la mayati jàmm tànk amul loolu waaw jigéen ju bari bëgg-bëgg te lu mu xool ba ni lii la bëgg dootul may jàmm waaw waaw jigéen ju bëggee fu mu toll lu mu bëgg rek lay xool waaye bu xoolee ba gis dara lu mu bëgg du la may jàmm tànk jënd la ko loolu waaw loolu la ko loolu du xool ndax am nga ko walla mën nga ko mais du la may jàmm ma ne jigéen jooju sooy tànn soxna nanga ko mooy tundiku Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na juróomeel bi ci ay jigéen bokk na ci waaw jigéen joo xam ne amul benn njëriñ jigéen ju la amul benn njëriñ ju amul benn njëriñ waaw leen rek lay xool waaw jigéen joo xam ne amulul benn njëriñ maanaam amul benn njëriñ leen rek lay xool leen rek mooy yitteem nee na li mu bëgg jàngale foofu mooy moom jigéen joo xam ne day toilette rek di wër loolu la ci namm waaw nee na jigéen joo xam ne amul njëriñ du la toggal du la ataayaal du la nettoyal du la defal dara jigéen joo xam daal itteem yëpp mooy bu xasee ba dugg ci kër gi ma ngay defaru commencé di maquillage yu nekk ci ay mbiram ba mu neex ko mu daal génn taxawaalu ji jigéen joo xam ne moom ci boppam rek amul njëriñ jigéen joo xam ne du togg du yàq waaw jigéen joo xam ni du bale du raxas du dara moom yitteem yépp mooy bu xasee ba dugg ci kër gi ma ngay defar boppam ma nga ca maquillage ba ma nga ca faaru ga ma nga ca boppam waaw ak solu bu solo génn na taxawal du romb nit ñi naan ko sa col bi rafet na loolu am na jigéen ñoo xam ne loolu mooy seen wiis am na jigéen ñu mel noonu waaw jigéen ñoo xam ne mën nañu xëy soo ba ngoon jot
duñu togg duñu bale duñu raxas duñu def dara seen jëmm yi daal ca la ñuy yendu bu ñu paree solo nañu génn nañu taxawal ku ñu romb ñu ne waaye sa toilette bi sa nàngam ji yonent bi nee na jigéen jooju boo ko gisee nañ ko moytu waaw mooy juróomeel bi juróom-benneel bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngeen ma moytul jigéen jooju nga xam ne maanaa kër gu mu nekk kenn du fa dégg na ngeen ma moytul jigéen jooju la coow guddi coow bëccëg waaw laa ilaha illallah waaw juróom-benneel bi nee na muy jigéen joo xam ne nee na jigéenu ju bare wax jigéen joo xam ne coow guddi coow bëccëg waaw jigéen ju bare coow bu ne coow rek c'est parce que doo wax aaya doo wax xadis te doo noppi te doo wax ndànk na jigéen ju mel noonu am na jigéen ñoo xam ni duñu wax jàmm seen làmmiñ yi duñu wax ndànk te duñu noppi waaw coow guddi coow bëccëg waaw mu ni juróom-benneel bi mu ni jigéen joo xam ne kër gu mu nekk kenn du fa dégg coow guddi coow bëccëg waaw ni jigéen jooju na ngeen ko moytu waaw ndax coow lu bare day tuumante góor baaxul coow lu bare baaxul ci góor waaw mu ne jigéen jooju na ngeen ko moytu kër gu mu nekk kenn du dégg waaw kenn du am jàmm waaw bu jëkkëram di ñëw sax day calculer lu jigéen ju mel noonu su ngeen dee tànn soxna na ngeen ko moytandiku juróom-ñaareel bi mbokk jullit yi mooy jigéen joo xam ne ñaari baat yu mu wax rek lam cay teg ñaari baat yu mu wax rek tudd fase tudd may ma baat waaw ñaari baat yu mu wax rek daal di fase ma maintenant am na jigéen ñi mel noonu jigéen ñoo xam ni ñoom baatu fase ma ak baatu may ma baat kàddu yooyu du dara ci ñoom mu ni jigéen ju mel noonu fi ngeen ko fekk rek moytu leen ko waaw jigéenu ñaankatu baat jigéenu fase ma làmmiñ looj foo ko fekk baat yooyu lay wax nee na ngeen ko moytu jigéen jooju soo ko jëlee itam la yàlla xam doy na mu ne ngeen moytu jigéen ju mel noonu waaw jigéen joo xam ne ñaari baat yi mu wax ni fase ma ñaari baat yi mu wax ni may ma baat nee na moytul leen ma jooju jigéen juróom-ñetteel bi mbokk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ma moytu jigéen joo xam ni
jigéenu wujjekat jigéenu wujjekat waaw moom wujjeem yamul sax ci di wujje waaye day wujje bay wujjeeg jëkkër waaw day wujje bay wujjeeg jëkkër waaw jigéenu wujjekat moo fi gën a doy waar jigéen soo mënee sa bopp dëgg sa moroomu jigéen doo wujjeeg moom jigéen soo mënee sa bopp dëgg doo wujjeeg sa moroomu jigéen waaw wujjeeg maanaa wujje bay wujjeeg sa borom kër wujje bay wujjeeg sa borom kër waaw sa borom kër su defee dara rek dangay bëgg def ni mu def waaw am na jigéen ñu mën a wujje ba seen borom kër sax lañuy wujjeeg ñoom donc jikko la mu ni jigéen ju mel noonu it na ngeen ko moytu ci jigéen ñi jigéen ñi wujjekat jigéen joo xam ne jikko ji yëpp wujje lu ñu def rek mu def waaw day fayantoo jigéen nu fayantoo la waaw mu ne jigéen jooju na ngeen ko moytu waaw juróom-ñeenteel bi mbokk jullit yi juróom-ñeenteel bi moo di jigéen joo xam ne boo ko takkee yow dong doo ko moom yaa ñeneen yéen a koy bokk mun ni boobu jigéen mooy juróom-ñeenteel bi nee na jigéen joo xam ne boo ko takkee di yow kese yaa ko moom yaa mbedd mi yéen a koy bokk ndax ku ñëw bànneexu ci moom waaw ni ngay bànneexoo ci sa jabar sa soxna sosu noonu la ci mbedd mi di bànneexoo ndax bu taarloo wan ko mbedd mi di ko buy waxtaan aussi wan ko ay góor jàmbur ni bànneexu ci sa soxna comme yow ni ngay bànneexoo ci sa kàllaama soxna di bànneexoo ci ay taaram di bànneexoo ci melokaan noonu la ay yeneen góor di bànneexoo ci moom ñu ni jigéen jooju moytu ko itam waaw jigéen joo xam ne boo ko takkee du yow dong doo ko moom waaw yaa ñeneen a koy bokk waaw ni mu lay béggeele noonu lay béggeele yeneen i góor waaw am na góor ñoo xam ne boo déggee ñuy wax xarit bu góor ak xarit bu jigéen yu mel noonu daf ci am na jigéen ñoo xam ne doo leen sax takk mais nga toog ak ñoom ay jabaru jàmbur mais ngeen di waxtaan soxna si di wax ngay wax ñuy ree di kaf am na ñoo xam ne dañ koy def mais duñ ko am feneen mais dañ koy am ci yeneen jigéen am jigéen ñoo xam ne noonu la ñu mel waaw waaye nag kooku sax am na jigéen joo xam ne sax dana kafa jëkkër reew ak moom ba jëkkër am mbégte ci moom waaye noonu muy amee mbégte ci moom noonu la ñeneen ñi amee mbégte ci moom ci ñeneen ci moom waaye am na ñoo xam ne nag ci ñeneen ñi ñooy am mbégte ci ñoom waaye seen jëkkër du am mbégte ci ñoom ci moom mu nekk ñaari catégorie
mu ni jigéen joo xam ne yow kese moomoo ko yàgg mbedd mi yéen a ko bokk ndax ñu lay bégalee noonu lay bégale yeneen i góor nee na jigéen jooju na nga ko moytu waaw waaw dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di kalaame ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama soxna daal dafa am lu ma naqadi ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko lan moo la naqadi ci sa soxna mu ne ko li ma déranger ci sama soxna mooy day def chaque fois bu génnee góor teg ko loxo te du ko teggi day génn ay góor lëng ko wala teg ko loxo te du ko teggi am na jigéen ju mel noonu jigéen ñoo xam ne dañuy xal-xal ak yeneen góor di kaf ak ñoom réew ak ñoom dàq ak ñoom dafa ñoom yenn kaf yi jabaru jàmbur ndey seen mu mer ci loolu nag ñëw ci yonent bi wax ni ko man daal sama soxna si daal am naa lu ma naqadi ci moom lool mu ni ko lan moo la naqadi ci sa soxna mu ni ko man daal damay gis teg léeg-léeg góor teg ka loxo te du ko teggi waaw loolu daal boobu naqadi na ma yonent bi da nga koy fase yonent bi ni ko fase ke mu ni ko waaw man dama ko bëgg koy seen waa ji ni ko dama bëgg ndaw si mu ni kon ba da nga koy jàppee li mu àndal da nga koy jàpp ak li mu àndal waaw mu waxee yonent bi daf ni ko fase parce que jigéen ju mel noonu moom du jigéen ju normal waaw waaye waa ji ni ko man dama ko bëgg mu ni kon jàpp ko ak li mu àndal waaw jàpp ko ak li mu àndal kon jigéen am na ci jigéen ñoo xam ne ni jigéen ju mel noonu itam dañ ko moytu jigéen joo xam ne boo ko takkee yàgg mbedd mi yéen a koy bokk waaw ñu ngi ci bànneexu moom la ci ñëpp di bànneexu wala amaana sax ñu ngi ci mbedd bi di bànneexu doo ko ci bànneexu bu gisee mbedd mi ku mu romb ree la kafa yow reew ak yow ba doo bëgg sax waa mbedd bi sax duñu bëgg teqal ko yow jaral nga nga ñu yendoo yow di waxtaan la yow te boo dajee sa borom kër mu mel ne ka xalu safara même bu fekkee ni sax boo dajee sa borom kër kafagum réew moom du teggi di wax malaat di ñàkk ci kafa moo ñàkk réew moom waaye boo ñëwee boo demee ci mbedd mi wax wan leen ko mu ni jigéen ju mel noonu dañ ko moytu loolu noonu moo amee nag ci góor ñi ci jigéen ñi aussi noonu la amee ci góor ñi am na góor ñoo xam ne itam seen kër noonu lañ fi mel suñu génne ci mbedd mi dañuy kaf ak jigéen ñi jàmbur yi réew ak ñoom waaye bu ñu nekkee seen borom seen soxna yi du ñu kafa ni du ñu réew moom réew ak ñoom même bu dee kafa sax seen bay loolu itam am na ci góor ñi waaw ñu moo amee ci jigéen noonu la amee ci góor ñi mais yeneen ci sax nee na jigéen ñu mel ni daal nee na moytu parce que li ji góor sax jigul jigéen waaw parce que jigéen soo xasee ba dugg ci sëy sa jëkkër rek doy na war na la doy bu fekk da nga war doylu si borom kër waaw bu dee jigéen bu dee góor nag xëy na peut-être mën nga dem soxla benn soxnaa yu mel noonu waaw yooyu moo tax mbokku jullit yi fukkeel bi nga xam ne ci lañuy moo ci des en attendant incha allah mooy jigéen joo xam ne dara du yitteem lu dul def pexe mu muy yilifee borom këram waaw am na di xamoon ni jigéen moo tax la plupart jigéen fu mu yilif rek la lu ëpp ci jigéen bi yilif bu yilifee kër day am ay failles day am problème parce que li koy indi toujours mooy jigéen
maanaam jikkoy xaleel des fois day nekk ci moom jikkoy xaleel day nekk ci moom xam nga xaleel lu mu jiite rek fokk jikkoom yooyu fekk si ko ci loolu ci jigéen la bari na ci jigéen am na jigéen ñoo xam ne ñoom yilif commandement dafa bare ci ñoom waaw dañuy commandé ba seen jëkkër dañuy bëgg seen jëkkër ñoo yilif seen jëkkër waaw ñoom ñooy wax defal nga def bàyyil nga bàyyi soo ñëwee ci këram sax soo ñëwee ci sax sa kër ñoom ñoo lay wutal fooy toog ñoom ñoo lay wutal looy def ak loo war a wax sax loo war def sax dina koy def boo doon wax sax sa doom defee dara na jigéen ñoo xam ne boo toogee ñoom boo nekkee ñoom sa doom bu defee dara yow miy góor boo corriger sa doom sax boo mooy sa jabar nga am problème sa jabar am na góor ñoo xam ne bu ñu nekk ak seen njaboot duñu ñeme wax seen doom bàyyil defal ndaw si mooy wax xale bi defal bàyyil te ni muy waxee xale bi defal bàyyil noonu lay waxee jëkkëram defal bàyyil du jeex kër yu bare yu yàqu boo gisee kilifteef amatul ci kër yi mais c'est parce que jigéen ñu bare ñoo yore kàddu kër yi te yonent bi waxoon na nee na aaxiru zaman dinañ ko xàmmee ci loolu waaw jigéen ñi dañu bare commandement dañuy commandé ba commandé seen borom kër waaw la daloon waajale ñëw ci yonent bi nga kalaame yonent bi ni ko téye ak la mu àndal ñu bare ñu téye seen soxna ci biir kër yi dañoo téye seen soxna yi ak défi yu mel noonu ba pare parce que mënuñu bàyyi seen jabar yi ci am na lu koy waral benn mu am lu ñu rus wala ñu am lu ñuy bañ ci seen ay njaboot wala ñu am lu ñu yaras waaye situation yu mel ni dañ dafa fekk ngay toog ak sa njaboot gis naa lu mel noonu boo jëkkër ji waxee doom ji defal nangam jabar ji ni ko bu ko defal lii waaw benn rek mu fa mooy ni ko fase naa la te boo ko fasee sa doom nekk ci tumuranke yow it nga nekk ci ay problème moom mu nekk ci ay problème loolu mi ngi gàtt ci kër yi jigéen joo xam ne commandement dafay commandé ba commandé jëkkëram kër yu bare jigéen ñi ñoo yore ordre ya góor ñu bare dañuy démissionné waaw daal dem liggéey wàcc jàkk ja luñ fi fekk baax na bu ñuy xëyee dem nañu kër ya jigéen ñee ko yore yow boo ñëwee sax dañ lay wax ni la toogal fee wala jamal fii wala jamal faa ay góor boo xam ne dafa nekk ci kër bu dugg see soxnaam li ko lan loo bëgg mu ne ko defal lii xale yi aywa defal lii xale yi kuy def ñëw laaj loolu amatu ci kër gi de waaw téeméeri kër yoo gis juróomi kër ñoo ko am ay juróom-ñeent fukki juróom
juróom yëpp am nañu problème mu yilif seen njaboot am nañu problème mu yilif seen ay soxna mbokk jullit yi yonent bi moo wax ni yonent bi moo jàngale ni waaw jigéen joo xam ne dara du yitteem yépp mooy def pexe rek def pexe mu yilife këram yilif jëkkëram yilif léppam loolu jigéen ñu bare mooy seen objectif boo gisee kujje gi bare jigéen ñi mënuñu ànd ci wàllu kujje loolu kenn ku nekk yaa ngi xool na yilife sa jëkkër ah man kese maa fi nekk kenn nekk fi waaw bu ñëwee yilif la waaw lii laa bëgg lii moo fi am nangam waaw mais ne kër yu bari yoo xam ne borom kër ya amatuñu pexe bu ñu waxee kër gi tas suñu jëfee kër gi tas mbokk jullit sëy dañ ko xolaat sëy dañ ko xolaat bu baax bare na yëngatu te daa waralu ko lu dul yu ñu mel mbokk jullit kon fukk yaa ngoog bi ci njëkk mooy jigéenu onkukat yonent bi nee na jigéenu onkukat boo nekk waaw lay onk lu xew mu ne sama jëkkër joowoon wala man sëy bi ma nekk de su ma ci génnoon ba diw ma la ma gis ak kama yaakaar fële jigéen jooju nee na nanga ko moytu waaw jigéen ju bon la baaxul nanga ko moytu ñaareel bi jundoon nañ ko mu ne jigéen joo xam ne nettalikat la maanaam lu mu la defar rek mi ngi lay carte jigéenu carte-kat waaw jigéenu carte-kat waaw lu mu la defar rek maa ngi carte leneen pour nga fayee ko waaw bu la mayee ndox sax am na lu bi carte waaw benn mu am lu mu la bëgg laaj wala mu am lu mu la bëgg ñaan waaw mooy jigéenu carte-kat ñetteel bi mooy jigéen joo xam ne dafa bari bëgg-bëgg mooy jigéenu tawat foo ko fekk ma ngay tawat bu tawatee loolu ba mu réglé mu jàll na ca leneen waaw mënoo ñëw rek te amul lu la tawat foog mu am lu la tawat mooy jigéenu tawat jigéen joo xam ne foo ko fekk day tawat bare bëgg-bëgg waaw ba ko laajee ni ko lu xew mu ne xanaa gisoo diw li mu am waaw gisoo diw li mu am waaw ndax kooku ak sa borom kër ñoo bokk ñoo tolloo am wala man-man waaw nee na jigéen jooju baaxul ci jigéen dañ ko moytu jigéen ju bare bëgg-bëgg bare tawat moytu ko ñeenteel bi mu ni jigéen joo xam ne lu mu xas ba bëgg rek lay xool lu mu bëgg rek lay xool te bu ko gisee du la may jàmm tànk bi du tuloo ko waaw foo ko fekk rek mi ngay xool lu mu bëgg bu xasee ba bëgg jeex na dootu la may jàmm guddi dootu la may jàmm bëccëg jigéen ju mel noonu moytu ko juróomeel bi mooy jigéen joo xam ne waaw amul njëriñ toilette guddi toilette bëccëg waaw bu toilette ba pare aywa génn ci mbedd mi ay di taxawal waaw jigéen joo xam ne du togg du yàq du bale du raxas foo ko fekk toilette maquillage ma ngay xool bët ya kanam nga picc ya fu nekk mu nga fay xool yooyu rek lay xool te lay xëy soo ba ngoon jot mu ne jigéen ju mel noonu itam ngeen ko moytu juróom-benneel bi mbokk jullit
mooy jigéen joo xam ne kër gu mu nekk kenn du fa dégg coow guddi coow bëccëg jigéen ju bari wax waaw jigéen joo xam ne lu mu wax nopp du ko mën a nopp attanu ko waaw benn mu saaga wala mu xaste wala mu ŋàññe wala mu wax yoo xam ne wax yu doy war la waaw ba pare nag boole ko du wax ndànk coow ca kaw waaw waaw mu ne jigéen ju mel noonu itam naan ko moytu jigéen ju bari coow parce que jigéen juy wax sax te booy wax parce que jigéen léppam awra la kàddoom awra la waaw moo tax jigéen ku ko deful yàq société jigéen ku ko deful rek yàq société juróom-ñaareel bi mbokk jullit juróom-ñaareel bi mooy jigéen joo xam ne ñaari baat yu mu wax rek lam ca teg mooy fase ñaari baat fu mu waxee rek fase ma fase ma seen am na jigéen ñoo xam ne yàlla may na leen taar lool dund nañ ba dee amuñu borom kër am na jigéen ñoo xam ne yàlla may na leen alal dund nañ ba dee amuñu borom kër am na jigéen ñoo xam ne am nañu bayre ku leen gis bëgg leen waaye dund nañ ba dee ba màggat amuñu borom kër waaw yow nga nekk ci sëy ñaari baat yoo wax ni fase ne jigéen ju mel noonu boo ko tekkee itam parce que loolu jikkoom la mais nañ ko moytu waaw jigéenu ñaankatu baat ak jigéenu fase ma ne jigéen yooyu da nga leen moytu waaw gis nga yooyu kenn du ko fooy may seen foofu ngay xamee jigéen dëgg waaw jigéen dana mer dana am problème dana jaaxle dana tiit waaw foofu ngay xamee maturité góor foofu ngay xamee maturité jigéen waaw dana metti lool waaw ba metti fa mu jeexee waaye doo dégg mukk mu juume fase wala may ma baat doo ko dégg du ko sax juume foofu ngay xamee jigéen ju dëgg jigéen ju am maturité ngeen nii jàmbaare ngeen nii góor ñi itam noonu am na jigéen góor ñu xam ne ñaari baat yu ñuy wax rek fase waaw ñaari baat yu ñuy wax rek fase waaw am nay fase dana ji góor yu mel noonu itam yàlla ci yàlla musal baaxul waaw góor de ak maîtrise waaw maîtrise am na ñoo xam ne day seet sëy nañu ba am ay doom am ay sëtaat musuñu juume fase baat bi yooyu duñu ko musuñu juume ci góor ak ci jigéen góor yàngoo ñooñu ñooy càmbar yi duñu sax fo ba tudd yooyu day sànn dañuy dem ba màgget di fàttaliku ndax mos nga fàttaliku fu ma waxee fu ñuy waxtaanee rek ba ma tudd fase day sànn kenn du ko nekk di ko wax sa morom man de musuma ko dégg waaw day sànn waaye ñaari baat yoo wax ni fase yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moytu leen ma yenn jigéen yu mel noonu na ngeen leen moytu musiba la juróom-ñaareel bi yonent bi mu ni nga moytu itam jigéenu wujjekat wujje bay wujje sa jëkkër waaw jigéen boo xasee ba nekk wujjekat rek boo dee jikko yu wujje dangay naq di nekkal waaw lu sa jëkkër def nga ni danga koy def lu waay am nga danga koy am nee na baaxul waaw danga moytu jigéen jooju la jigéen soo mënee sa bopp dëgg doo wujje waaw doo wujje
mbokk jullit yi juróom-ñeenteel bi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam mooy jigéen joo xam ne soo ko takkee yaa nit ñi yéen a koy bokk yaa mbedd mi yéen a koy bokk waaw yaa famille bi yéen a koy bokk jigéen ju mel noonu la jigéen joo xam ne yow dong doo ko moom yaa ñeneen yéen a koy bokk waaw ma ngoog jigéen su fekkee danga ko yore muy sa soxna muy sol lu gàtt sol lu yaraax sol lu xat jaxasoog nit ñi góor ñi tàppasanteeg ñoom jàggar-jàggar dema ko dellu si mais yàgg bi yéen a ko bokk yow sa soxna yi da nga waroon bu defee loolu nga bànneexu ci moom waaye ni ngay bànneexoo ci moom noonu lañ mbedd mi ak ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal ñoom noonu la ñuy bànneexoo ci moom waaw waaw day buy dem ca wanag ba day taraxlaayu yeel yi sibiti dënn ba sibiti bopp ba sibiti lépp hein dem dellu si solu ba jekk ñëw xeeñu parfum hein ni ngi ciy bànneexoo noonu la ci ñëpp di bànneexoo mu ni jigéen ji mel noonu itam na ngeen ko moytu waaw waaw jigéen ji mel noonu na ngeen ko moytu jigéen joo xam ni doo ko moom yow kese yaa ñëpp ko bokk waaw waaw ni mu lay wane taaram ak nga ciy bànneexu noonu la koy wane ñeneen waaw waaw te loolu moo bari ci kër yaa waaw ay toog nii gis góori jàmbur yi ñëpp toog nga gis mu sol lu gàtt sol lu yaraax sol loo xam ne lépp mi ngi feeñ waaw muy dem ak a dellu si waaw di jaay jigéen ko defee la yàlla xam doy na waaw suy génn sol lu mel noonu waaw xeeñu fu mu romb ñu ne est-ce que ku nekk di wax waaw tey boobu yaa solo nii yaa nangam nii waaw ko defee yow yaa nit ñee ko bokk mu ne jigéen ñi mel noonu na ngeen leen moytu jigéen ñooñu nga xam ni yàgg mbedd mi yéen a koy bokk di bànneexu ne na ngeen moytu yooyu di jigéen bi mu jeexale mu mujj jeexale xam naa duñu mën a dugg ci aj ji parce que du fi xaj mooy fukkeel bi moom la yonent bi ni jigéen joo xam ne yitteem yépp mooy def pexe moom la yilifee non inna lillahi wa inna ilayhi raji'un c'est grave jigéen ñu yilif jigéen joo xam ne moo yilif doom yi yilif kër gi yilif borom këram jigéen ju mel noonu non c'est-à-dire que xam nga boo yilif sax dafay laaj nga am xam-xam am yar am teggin am dal yi war ci yilife yépp nekk ci yow nga mën a yilife mais toujours jigéen ak xaleel dañoo xaw a baaxoo ci wàll moo tax toujours ñu lañu teg ci loxo boo gisee ñuy jël xaleel di ko dénkaane jël jigéen di ko dénkaane c'est parce que dafa am jikko yuy folate ci ñoom donte ay jàmbaar lañu lu ñuy jàmbaare fokk mu am luy folate ci ñoom loo xam ni ay jikkoy xaleel ak jikkoy jigéene day ñëw ci ñoom moo tax ñu lañu dénkaane waaye yow mu ñu war a dénkaane war la yilif de su fekkee yaa wëlbati ko nag yilife
kër goo yilif da nga yaakaar ne nga yaa ngi defar mais nga yàq de waaw doom joo xam yaa ngi tiim di ko fecc loo di ko tàccu muy fecc daa ngi koy defar doom joo xam ne par exemple góor dana teg doomam di ko fecc loo góor du ko def di ko taasuloo góor du ko def jigéen na nga gis par exemple mu teg doomam di ko tàcculoo di ko fecc loo kon kilifteef mënul jóge ci yàlla mi bind góor xawaamuuna al nisa seen kilifteef yi mu ngi ci góor yi yàlla mi bind nit xam na ni jigéen dañ ko war a yilif xam na ni yilif googu du dara du càggeen dañu doyatal jigéen déedéet dafay li gën ci jigéen parce que jigéen dafa am lu ko yàlla binde góor am lu ko yàlla binde ku ci nekk mu wax la nga xam ne boo ko defee moo jëriñ sa moroom waaye nekk góor jigéen yilif kër waaw say doom yaay xool lu la neex ñu sol ko yaa leen di solal lu la neex yow yaay xool lu la neex nga xale yi sol fu xale yi demit yow yaay décider yow muy jigéen sa jëkkër sax su bëggoon wax yow mi jigéen yaa naan ko bul wax mu noppi ordre yuy dox ci kër gi sax yow yaa koy yore yonent bi nee na moytul ma jigéen ñu mel noonu jigéen ñu yilifaate jigéen ñoo xam ni ñoom seen jikko yi kilifteef la waaw dañ lay yilif sa njaboot ba yilif la yow sa bopp nee na ngeen moytu yooyu la jigéen mbokk jullit yi junjoon nañu jigéen ji gën ci jigéen mooy jigéen joo xam ni boo koy takk day am diine la jikko la soo amee jikko du tedd xam nooy wax xam nooy defe jëflante maana li lislaam bëgg nga nekk ci di ko defee ni koy lislaam bëggee nangu ju yilif la lépp looy def nga di ko def ngir yàlla nee na jigéen ñu mel noonu su leen dee dem bay jël borom kër wala ngeen di jël soxna da ngeen tànn ñu nu mel su ko defee mbokk jullit yi lépp lu fi jóg kenn ki la mooy suñu borom moom rek kenn raxu ko lu fi dëng rek ñun la suñu doy di ñoo ko def nag yàlla la aadama waxoon rabbana galamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin ñun foofu la ñu toll ak suñu borom yàlla nañu yàlla suñu borom boole jéggal ñun ñëpp waaw bu ñuy jéggal lu yërëm moo ñu du baax kon ñu ngi sàkku sa njéggal ñu ngi sàkku sa yërmande yow suñu borom yàlla na yàlla musal na ci xel mu aay suñu mbokk yi nekk ci net bi ñu ngi leen di nuyu Médike waaw ak Yaya Kone ñoom ñëpp ak ñeneen ñi bàyyiwuñu kenn ñi ñuy déglu ci wàllu ci rajo yi ak ci YouTube bi ci Facebook bi ñëpp ñu leen di ñaanal yàlla yiw yàlla na yàlla musal na ci xel mu aay bët bu aay làmmiñ wu aay murtad bokkaale ñaawte fi bàkkaar yi sibeedeeg sabe ñàkk ak doon xiif ak mar rafle tumuranke musiba ak balaa gàtt fan dégg ñoo yàlla ci yàlla musal yàlla baal ñu jégal ñu musal ñu téeram ñu baal suñu way jur yi baal suñu way daw yi baal jur yëpp jégale musal téeram yàlla dolli ful mucc xéewal yiw jégale yéen ma da ngeen jox ko suñu yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ñooñu ak saxaaba yi suñu baax njëkk suñu baax ñu yàlla ki yàlla doon la yàlla suñu ma yàlla suñu wéttal yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla fi yàqagul subhanaka allah la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.